Bachir Production présente mbokki Sénégal mbokki amateurs yi journée des espoirs la Bachir Production woote le 21 mars ci arène nationale mu boole ay ndaanaan ay jàmbaaru fakk tëdd Nandi Fall bu Grand Yoff moo fa war a jàkkaarloo ak kiriku ndaanaan bi waaye ci bés boobu mbokk yi ci la Sentel Junior di jàkkaarloo ak Jeex Jàmm Yaxi Bambilor dina fa jàkkaarloo ak Caatu Faas Mbaye mu ndaw jàkkaarloo fa ak Am Géant doomu Songan jàkkaarloo fa ak Mbës Yessa jàkkaarloo fa ak Tafatine numéro 2 Diro Fora jàkkaarloo fa ak Sokk bu Parcelles Déranger dina fa jàkkaarloo ak Mor Dégagé Caatu Baye Mass jàkkaarloo fa ak Jacob Balde numéro 2 Fils de Diop 2 jàkkaarloo fa ak Yanda bu ndaw Bachir Production ne sama sponsor leader muy 1xBet Tampico Lutte TV entrée supporter 3000 francs loge VIP ba mu ne 5000 francs kon gars yi bés bi bés la bu mag ci wàllu lamb bu ko kenn tardé le 21 mars ci arène nationale ñu ànd ci ak Bachir Production. mooy lamb ji korte gi mujj lendemain mooy jour lamb ji incha allah waaw Bachir Production di ci woote pour monde de la lutte yëpp ñëw ñu jox lañ seen déwénal au passage di wax comme ni nga koy waxee côté sponsor yi parce que boo xoolee 1xBet su ma juumul duggagul commune de Diamaguène Sicap Mbao ñu ñëw fi njëkk dugal à travers Thiatou Jolof lañ solal blouson ak Mbaye Xada Siteu macha allah ñu ngi koy nuyu au passage Liss Ndiago di ñaanal Liss ci combat bi mu jël yàlla may ko ci ndam voilà di nuyu aussi suñu frère Diop de ndax mooy nit ku baax la voilà mais man yaakaar naa ñoom ñaar sponsorisé gu lañ wala boog solo guñ blouson kon ñun Bachir Production moo dugal Diamaguène Sicap Mbao 1xBet te Diamaguène Sicap Mbao commune bu mag la ci wàllum lamb parce que empereur de la lutte instant bi Diamaguène Sicap Mbao la yeewoo quartier populaire la waaw te promoteur yëpp fi la ñuy daw jëm empereur fa la nekk kon yaakaar naa damay lancer message aussi waa 1xBet événementiel merci voilà damay lancer tamit de passage waa 1xBet di leen wax nañ ñëw ñu def Bachir Production nekk ambassadeur xBet au niveau de Diamaguène Sicap Mbao et du département de Pikine ànd ak yow def tournée merci Diamaguène Sicap Mbao bi fi yëpp parce que Diamaguène Sicap Mbao y a pas mal de jeunes te waaw ñoom dañuy dundal lamb te dañ koy dundee dañuy dundal lamb daal laa mën a wax sax voilà kon ñun soxla nañ leen fi lool daal non dañoo war a ñëw parce que dama gis sa affiche yi saa boo ci defee 1xBet moom ngay seen ca kaw mu ne fang sa communication boo ubbee 1xBet ci digg bi 1xBet booy tëj 1xBet wax dëgg yàlla man mii tey su ma demee ba gën leen a bàyyi xel yow yaa tax kon nag ñoom nañ la gën a jàppale te xam ni duñ ko rëccu benn yoon te xam ni Diamaguène Sicap Mbao quartier populaire la maa ngi rappelé Zos jamono bi ñu ko joxee Siteu ñëw mobiliser stade bi yëpp Zos ñu xëy suba ne ko mais nu mu demee nii ana say supporter mu leen wax Diamaguène Sicap Mbao quartier populaire la loo fa dugal day siw ci àdduna bi. loolu dëgg la effectivement Diamaguène Sicap Mbao quartier populaire la ñun suñu mbapat fii ni mu daan mel sax sa waay. waaw ñun suñu mbapat rek ñun suñu mbapat bi daan am fii suñu biir rek sa waay day mel ni comme si kenn liggéeyul kenn demut fenn kenn defut dara. da daan fees bay tuur fii quartier populaire képp ku am looy publier loo bëgg mu si loo bëgg mu fës incha allah boo fexee bu mu dugg fii à travers Bachir Production sa waay monde ñëpp koy yëg ndax ñun suñu link sax yemul sax Diamaguène Sicap Mbao kasi ñun fii suñu fief la ñun ñoo ko moom te yaakaar naa am nañ fi baat am nañ fi nit ñi am nañ fi gëdd quoi ndax nit ñi jox nañu loolu fii incha allah du ci woo sponsor yëpp 1xBet nag mënul ñàkk comme ni nga ko waxee suñu lépp moom mooy nekk devant parce que moom mooy suñu sponsor officiel mooy suñu sponsor leader kon kooku lépp lu ñuy def moom la ñuy mettre devant la scène voilà incha allah naan di ñaan yàlla na partenariat bi gën a dëgër te gën a yàgg daal yéen xale nga mu ci jukkil yoo xamante ni war nañ ci bëri. waaw lamb jooju dafay nekk comme merci noonu la demee Fils de Diop de Yanda muy loolu mooy premier combat bi kooku Fils de Diop rakk bu Diop de rek su ma juum ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay bii mooy première sorteem ñoom ñu dénk ma ko voilà ñu nit ñu sawar pour liggéey ak ñoom moo ko Yanda it ñoom perso nekk ñu baax nekk neex a jëflanteel dama leen woo lamb ji yomb pour mu taxaw deuxième combat bi nekk Jacob Balde numéro 2 moo Caatu Baye Mass bu yëmbal effectivement troisième combat Mor Dégagé ndeysaan ki nga xam ne bu jógee Grand Dakar benn tali ñaari tali ñëpp jóg moom laa ci booleel troisième combat mook Déranger bu Diamaguène voilà loolu rek njar waaw toujours Diamaguène Sicap Mbao mënul ñàkk ñëw ndax Déranger gis nga combat mook sigil la mujj bëreel waaw ndaanaanu làmb la moom it ñu andiwaat quatrième position bi Giro bu Fora ak Sokk bu Parcelles ndax loolu sax man dama ko tëgg ba pare après di xaw a rëccu ndax lambu jànk la ñaari xale yoo xam ne macha allah bu ñu jógee dëkk yi jóg ñoom laa ci boole ba pare ku nekk am 3 combats ku nekk daanoogul. surtout li nga tëgg lan la. waaw yéen samay ñaari boole yéen a mënoon ay défaite mais faw kenn daanu. te nag faaw ñu daje. faaw ñu daje voilà ñëpp ci bëgg a bëri de. noonu la demee man bëri na pour mbër yi may woo naan ma Ndiaga damaa bëgg 3e journée Bachir Production ma bëri si ndax xale yu bëri ci sa journée yëpp làmb da leen a dégg da leen a xam ndax da ngay tëgg ba pare dimanche ñu xëy lundi promoteur yi dem ci ñi nga tëggoon
dem di leen jëlaat pour jéem leen a dugal ci seen journée kon loolu mooy wan ni yaa ngi génn ay produits yoo xamante ni bien vrai que ne làmb xam na leen mais grâce à Bachir Production tax na làmb gën leen a bàyyi xel. waaw effectivement parce que ñun macha allah bu ñuy jëflanteeg mbër ak ku ñuy mënti jëflaal dañuy bëgg bu ñu la fekkee ci benn yóbbu la ba ñett. maanaam bu ñu la fekkee ci 3 yóbbu la ba 10 wala lu ko ëpp parce que boo xoolee mbër yi ñuy tëgg yëpp fekk ñu benn yoon mbër liñ la fay ñu fayaat la lool dañ lay fekk liñ la fay bu dee 100 ñu yóbbu la 150 voire 200 maanaam dañoo bëgg maanaam mbër yi parce que man dama gëm ne mbër fii ak fayagoo ko 20 millions jëm kaw fayagoo ko prime kon nag ñun mbër duñu xam affaire ndax ñun nekkoon nañ ci duñu xam yëf yi li muy laaj ba pare ñu ñëw di jéem a suuxal mbër mi dañuy bëgg toujours mbër fi ñu la fekk rek ñu yóbbu la ci kanam comme ni ma ko doon waxee programme bi maanaam boo jógee ci Giro Fora ak soq bu Parcelles da ngay dem am Tafatine 2 bu Kër Massar. waaw bawal moo ko indi. merci Tafatine day ñëw inshallah ak ñoom Ndiaye Tine mu ngoog ak ñoom Ndiaye Tine moom moo fay bëri ak yeesa bu Pikine mais moo kiriku ñoo bokk ikiri buun la nekk buun mbooloo xaw ma voilà ngoog ñu am ci après mbës bu Grand Dakar moom moo bëri woon boo xoolee suñu première journée mais macha allah ci ni muy def stade te loolu promoteur da koy soxla moo tax ñu sawaraat pour andiwaat ko ci deuxième journée mu nekk it nit ku baax nekk koo xam ne ku neex a jëflanteel daal voilà ñu koy nuyu au passage mook doomu songaat lañ ci boole voilà bu réew merci ñu amaat am géant moo daan Caatu Fass mi bëri 8e position moo daan Soura su ma juumul tamit am géant mook Mbaye bu ndaw mi nga xam ne Prince moo koy andi Mbaye bu ndaw moo doomu nday Prince ki nga xam ne merci bu jógee ginnaaw raay yëpp Pikine bu jógee Mbaye amateur yi xam nga Mbaye mu ndaw moom macha allah ay lamb day neex ndax li topp Prince yëpp koy topp mu ngi ci 4 combats 4 victoire waaw nekk ci dynamique de victoire bu am solo maanaam nekk mbër mu xam day jaay lamb moo tax tamit ñu sawar liggéey ak ñoom xam nga lamb daal loolu da cee bokk da ngay fekk mbër yi nga xamante dañuy nekk ci lancé dem jëli waaw dañuy jéem rek ak nekk di ci liggéey ak staff xam nga nag boo amee staff boo xamante ni maanaam waaw ku fu Njaga Star nekk Paul bu Lutte TV Paul Alphonse ndeysaan di ko nuyu au passage Petit Ahmed nga staff boobu du staff bu ndaw tax ñooñu dañoo xam làmb voilà moo tax ñun suñuy communication mënul ñàkk a mel noonu waaw di wax gars yi daal nañ ñu xaar ci yeneen journée incha allah yu gën a neex yi parce que ñu ngi dégganteeg pas mal de lutteurs am na ñu nga xam ne bëgg nañ ñu tëgg leen waaye dem am ñoo xam ñun ñoo leen bëgg tëgg mais dinañ jëflanteel ñi nga xam ñoo bëgg ñu tëgg leen waaye dinañ jëflanteel ñi nga xam ñoo leen bëgg tëgg waaw incha allah daal maa ngi fi pour ñëpp ñun moom Bachir Production li may wax rek lépp ñëpp lu ne ku ne nga ca képp ku nga xam ne war nga ci mën a gis nga ne war nga ci mën a apporter dara rek ñun tijjil nañ suñu porte boo ñu woowee dinañ la jël boo ñu message dinañ la tontu ñu waxtaan xool ñu ci avancé waaw noonu ku ne am nga ci wàll Yaxi Mbambilor Caatu Fass Yaxi Mbambilor nga xam ne lamb ji avant muy taxaw sax la dem Dubaï pour waajal lambam après ca laa ko woon ne ko Caatu Fass lañ amoon mu ne woon pare naa lamb laa fi nekkal bañu ma kenn ku ñëw mu rek moom waaw Yaxi Mbambilor waaw te gis nga Sentel Junior jeex jaam ñu ngi rey seen bopp boobu moom lamb jinne la ñaar ñu waane ñu mën a bëree wallaay comme ni nga waxee ñëpp nee nañ ma lamb jooju rek doyoon na comme grand combat mais nag parfois day baax nga andi maanaam Kirikou Ndandi Fall ndax loolu tamit affiche bu rafet la affiche bu neex la premier grand combat pour Kirikou premier grand combat pour Kirikou. l'histoire la tiendra ba pare xam nga Ndandi Fall dafa amoon ay combat yoo xam ne day daanu mu jóge ci Dame Signor daan ko te Ndandi Fall dafa ne du ma wax benn xale bàyyi naa la ak yàlla dafa bëreeg ay magam bëreeg ay moromam tey mu bëreeg ay rakam wala ay jarbaatam léegi Kirikou am loo xamante da ko soxla ci kaw te boo xoolee tey fi ñoom ñang baalo nekk Kirikou fa la teg bëtam te ñang baalo bëri nag Ndandi Fall te Kirikou bu jugee ci Ndandi Fall bu fekkee am na ci ndam tey day daw percé ci kaw pour mën a bëreeg ñenn gars yi nga xam te ñu ngi ci kaw Ndandi Fall bu fekkee dafa daan Kirikou tamit dafay desaat ci làmb gën a privilégié xale yi dem bëre ak ñoom moo tax combinaison bii nga def nii amateurs yi ñu ngi leen di woo man Njaga Star maa ngi leen di woo lan demee korité vraiment ay combat amateur la ay combat yi neex la ay phénomène yu mën a bëre ay mbëru gox ñoom ñoo ci nekk te gis nga xale yi nga xamante ne ñoom ñoo ci bëre xam nga ni Tafatine Poulain buy bëre day ñëw xam nga ni tey Mbaaya tey kii moo ko indi presse kon yow amateur yi nañ ñëw xaar te xam ne ñoom ñëpp dinañ ñëw tuus bàkku di wax ne nag mbëru jàmm gën Sicap Mbao yi dama koy teg ci loxo Siteu combat bi ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp nañ ñëw dooleel la ñëw tuus ambiance chorégraphie te xam ni seen frère moo tëgg làmb te boo tëggee làmb dafa mel ni yow Siteu yalmin bi yow yaa tëgg làmb kon ñu ngi lay xaar tamit ci combat boobu Basiru waaw ni nga ko waxee noonu la demee maanaam jàmm gën Sicap Mbao moom du ma ne Bachir sax moo tëgg dama naan jàmm gën Sicap Mbao moo woote kon ñëpp war a wuyu te yaakaar naa macha allah ni ñu ko defee woon ci première journée bi dañ ko defaat ci deuxième journée parce que ñoom ñëpp jugoon nañ même bu fekkee ñëpp ñëwuñu mais jugoon nañ parce que dañuy déggante dañuy wax waaw dañuy soppante xalaat ak lépp waaw du ma tudd ñëpp daal mais
comme ni nga koy waxee daal noonu la demee ñun daal ñu ngi pour làmb te di dugalaale au passage xam nga gars yi dañuy jàpp que ne nu mu tuddee kii Ndandi Fall amul motivation ci làmb par contre Grand Yoff instant dañoo jug nekk ci ginnaawam ndax dañoo xam que ne dañoo merci man Ndandi Fall keroog bi mu ma woowee ne ma maa ngi envoyé sama boy bi jaayal ma ko temps de bloc man dama ne non lii Ndandi mënu ko dama ne Ndandi xam nga gars yi ñu ngi ci TikTok bi ak yooyu di wax am kiriku effectivement kiriku jël na kiriku moom li mu jën ci bloc yaakaaruma ko woon foofu waaw ndax kiriku moom bi mu ñëwee rek man damaa jeexal li ma yoroon ci ticket dèjà nii damaa defaat demande ku yéex doom place non nii damaa defaat demande te dèjà sentel woowaguma jeex jàmm woowaguma moo tax ma xam ni sëgam kiriku moo jug ma jeexal ay ticket kon fu mu ne nii faw ma defaat demande fu mu ne nii defaat naa demande 10 000 ticket waaw parce que stade moom sa waaye xam naa ne lan dama korité ndéwénel la waaw te comme Ndandi Fall sëgam Ndandi Fall moo jug waaw kiriku jug ticket yi jeex kon fu mu ne nii te mbëri ndaw yi amaguñu sentel ñëwagul jeex jàmm maanaam grand combat moo jug ticket yi jeex voilà mu ngoog nag waaw li maanaam daal merci même Yaxi Mbambilor Yaxi Mbambilor def na benn fëggatu am na fëggatu na dafa yëlbu rek dafa jugagul dafa yëlbu kase am na mu def caatu Fass ñëwagul te xam waaw xam nga boo xoolee Grand Dakar maanaam man dama waxoolee dama tëgg làmb ji pour renforcer côté Ndandi Fall andi fa jeex jàmm andi fa caatu Fass andi fa mbës bu Grand Dakar nga xam bu jugee Sicap Baobab bi ñoom ñëppay jóg andi waale Mor dégagé pour renforcer côté Ndandi Fall mais bu ma xamee woon nii amaan renforcement wu sax mën na ñàkk parce que Ndandi Fall li mu def rek mën na renforcer côté day jël place am waaw maanaam daal li nga ci wax léegi moo ci nekk la moom Liss Ndiago waaw for naa ci weewu bëy ak Laurent ñoo ko indi effectivement Liss Ndiago non xaar ko lan merci Liss Ndiago kon nam la xaar ko lan dem ko ndax laamu jooju lambam la te daa am ci lu mu jógee merci daa am ci lu mu jógee waaw te dérange fu muy bëree Liss a ngi ci ginnaaw dëgg la Laurent Ndiago it daana ci contrat comme Liss mais it ñu ngi leen di ñaanal ndam ñoom ñaar ñëpp Laurent moom sama waay la dañuy déggan tout le temps borom baax la dañuy waxtaan ci lu bëri moom daal borom baax yàlla na ko yàlla may ndam waaye it sama waay lay bëreel Jokal mais Laurent laa dëkkal yàlla na ko yàlla may ndam moom Laurent waaw mais lambu le 21 mars bi incha allah dama korité daal di ci woo supporter ak amateur yëpp ticket yi moom li gars yi di wax tooñu ma kenn supporter 3000 amateur 5000 waaw yaakaar naa tooñ ku jot ak yow moo la tooñ ku jot ak man tooñoo kenn ndéwénal waaw man ndéwénal maa ngi doon yaakaar ni sax supporter sax 5000 lay non supporter 3000 nu mu tuddati ndax bi premier grand combat la pour Kirikou mais Ndandi Fall miin na grand combat dëgg la ñu defal ñu yombale leen ko def ko ticket 3000 pour supporter amateur 5000 francs voilà di ci woo presse bi yëpp nag comme ni ma la ko waxee woon rek ñoom ñun ak ñoom ñoo bokk lépp ay doomu ndey ay maarak lañ kon ku ci nekk yaay jàppale sa morom nañ jug dem jëli ji mbëri donte ñu ngi koy def nag nañ dem jëli ji mbëri bu ko defee seen accréditation gën a mën a yomb parce que nag ñun suñu lamb yi dañuy wax ñun Fallou Ndiaye lañ ci am comme référence ci benn côté bi Baye Ndiaye it beneen côté mooy suñu référence mais accréditation doo ko am ku ci waxul suñu lamb boo ci duggee da ngaa dem jënd ticket waaw ñun moom noonu la ñuy fonctionner daal bu ñu incha allah ñu ngi jëm ci signature bi incha allah le 14 fële ci Pikine lañ ko war a defee léegi nag ñu ngi wax de même que presse bi nañ jàppaleen ci benn côté tey Jàmmaarloo TV sponsorisé wul Basir production dëgg la mais dañuy collaborer dañuy liggéey dëgg la yaakaar naan képp kuy ñëw incha allah ci jour signature bi sa yëre sponsor ak say sponsor nga téye ko non loolu mooy dëgg waaw ndax tey man mënu ma dem am ku ma def ay waxtaan ak man partenariat codé yëkkati xaalis jox ma may sol yëre sponsor am di ko nekkal ci télé ba ma nekk tey Basiru production tëgg événement bu mag boo xamante ni visibilité fa la ëppee ngay sol sa yëre sponsor di ko fëndi su boobaa tamit da ngay tooñ te yaakaar naa réew mi dafa toll foo xamante nit ku nekk da ngay nite képp koo xamante ni bëgg nga sa produit di feeñ ñëwal nga woo Basiru production nit ku oyof la nit ku disponible la te dafa ubbil portam ñëpp soo waxtaanee ak moom say produit dina jàll ci moom te di nga gis sa bopp ci ay image am di nga ci am visibilité kon loolu naka ñëpp bàyyi xel te presse bi ñëpp nañ dem jëli mbër yi képp koo xamante ni soxla nga ci numéro mbër woo ma soo ma wooyee ma jox la numéro mbër yi disponible nañ ñu ñëw waxtaan ak yéen waaye rendez-vous bi premier rendez-vous bi mooy le 14 à partir de 15 heures fële ca Pikine ci centre forêt du suba bi foofu lay amee signature de contrat bu mag boo xamante ni Basiru production bi moo ko woote muy dox ci diggante Kirikou ak Ndandi Fall ak yeneen i combat yi nga xamante ni toftal nañ ko ci ñoom ñëpp danañ teew ci signature bi yaakaar naa ni boobu mooy ñamali en attendant buñ ci jógee nag ku ne dina xam combat bi saf na sàpp waaye day gën a sàppaaral ca lendemain Korité nag ku añee sa kër jouru Korité bu raxasu bàyyil ba suba
boo xëyee fajar ñëw raxasu ko fi nga xamante ne mooy arène nationale looy tàggatoo. waaw li may tàggatoo mooy di la jërëjëfal yow Ndiaga ak sa macha allah caméraman seen déplacement bi Codé di leen jërëjëfal ci déplacement bi ndax jóge fi ngeen jóge ba fii. waaw teg nañ leen coono daal. di leen masawu coono yi di leen jërëjëfal di nuyuwaat di jërëjëfal tamit axlu làmb di sant suñu yaay di ko gërëm di ñaanal suñu patron it yàlla defal ko tawfeex ak taysir may ko ndëgër yàlla defal ko ndam ci lépp lu mu nekk di remercier l'ensemble des bailleurs yi nga xamante ni Bachir Production ñoom lay liggéeyandool voilà di wax suñu porte daal tëjuluñ ko kenn képp ku gis ne daal mën nga ci ak loo ci mënti apporter ñun tëjuñ suñu porte boo ñëwee incha allah dinañ liggéey comme na mu waree di gën a woo sponsor yi daal ñu ñëw gën a ñëw jàppale Bachir Production ndax pour l'instant tey dañuy jël révélation yi pour maanaam tamit nit ñi xaw ñoo bàyyi xel waaye incha allah suba yaakaar naa Bachir Production dina taper fort maanaam incha allah saison prochaine lay wax Bachir Production dina taper fort déjà suñ 3e journée incha allah dinañ yëkkati niveau bi dina gën a jóg parce que boo xoolee niveau bi ñu jógee ak bii tolloowul moo gën a kawe te biñ jëmit mooy gën a mooy raw bi waaw parce que ñu ngi dégganteeg ay mbër ñu ngi dégganteeg Modja ñu ngi dégganteeg Mama Lamine ñu ngi dégganteeg Anaconda ñu ngi dégganteeg waaw du ma tudd tur waaw moom promoteur dañoo tàmm lool ñoom da ngay tudd lamb ñu daw jël ko sa côté sama classe gi dañuy daw dem jël ko de ci communication bi ngay def moom actuellement ñëpp ko déggoo ma man la staffu Mor Kankang ñu ngi déggante staffu Moussa Ndoye Mansour ñu ngi déggante kon maanaam ñun ñu ngi dox ay lamb suñu xel sax mu ngi ci général Malika tamit pour troisième journée bi suñu ko mënee am ay waay sponsor yi ñëw leen ca ba muy teel balaa moo xat loolu incha allah na sponsor yi ñëw nañ gën a ñëw te xam ne du mën a ñàkk encore une fois daal di ñaan yàlla def jàmm ci Sénégal waaye yàlla def tawfeex ak taysir li nga xam ne moo yëngu ci côté Iran ak États-Unis yàlla def ci jàmm parce que àdduna bi xat na xataay boo xamante ni sa waay jàmm rek a fi xaj yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla ñu yàlla defal jàmm defal leen ko def borom dëkk bi yàlla may ko li muy doxal yàlla defal ko ci ndam ndax moom bu réussir ñun ñu réussir muy le président Diomaye Diakhar Faye yàlla gën a dëgëral diggante mook son PM Ousmane Sonko ndax wax dëgg parfois fi dëkk bi toll seen werante yi ñoo ko kii te ñoom ñaar ay doomu ndey lañ avant politique kon yaakaar naa politique du ko yàq comme diggante Modou Dia ak Senghor voilà ñoom seen diggante nañ xool référence Modou Dia ak Senghor loolu waru leen waru leen kon yàlla na yàlla def jàmm daal Sénégal di la jërëjëfal encore une fois Ndiaga ak Codé mi nga àndal waaw di nuyu aussi di jërëjëfal l'ensemble de l'équipe de Bachir Production incha allah waaw jërë ngeen jëf ngeen jëf en tout cas jërëjëf Bachir Production boo déggee ni muy communiquer nga xam ne ku ñu yar la ci wàllu wax te kàddu yi rafet na te am na gëm-gëm pour jàppale jeunesse bi jël sa dërëm di ko investir ci làmb yaakaar naa ne facteur de développement la làmb su ko neexoon mu def ko ci boppam sponsor yi gën leen ñëw ngeen jokkoo ak Bachir Production soo leen liggéeyee ak moom doo leen ko réccu 1xBet loo ñëw doyut sa diggante ak Bachir Production ñëpp xam nañ ko première journée am gis ngeen ni ngeen ci taxawee moom it mu taxawee ci nu ko raw foo tourné arène nationale 1xBet ba ma ñëw ci ligne bi nga xamante ni fa la nit ñi doon duggee Codé ma daje seeg benn tubaab mu ne waaye xanaa ki moom 1xBet daa nekk tey arène nationale ma ne ko déedéet ki ko moom nekku fi waaye tamit soriwu fi ndax kim la ko lool day nit koo xamante ni soo ko joxee benn da lay jox fukk ba wis la ndax dafa ragal gàcce mooy Bachir Production te dafa mën a jaay bisam jaay événement am bis bii daanaka lim ci dugal ci xaalis ci wàllu promotion foo ko natt weesu na ko nee na man sama bis soxla ma ci sax dara na amateur yi gis seen bopp sponsor bi gis seen bopp mbëri gis seen bopp réew mi am jàmm moo tax saa yu tëggee làmb ci jàmm lay tàmbalee ci jàmm lay jeex man Ndiaga Star nag maa ngi leen di jox rendez-vous le 14 à partir de 15h fële ca Pikine le face to face bi di amee ci centre forêt du Suba diggante Kirikou ak Ndandi Fall ak yeneen i combat yi ci toftal waaye lendemain korité mooy combat Kirikou ak Ndandi Fall foofu la Bachir Production di joxe ndëwënal yéen ñii di ma seetaan yéen a gën a bëgg ndëwënal xam naa ne fajar ngeen njëkkante arène nationale liñ fi yoroon ci ay billets wax nañ leen jeex na waaye def nañ yeneen i commande pour billets yi mën a ñëw supporters yi 3000 francs la loge bi 5000 francs tooñul kenn jërë ngeen jëf merci beaucoup jaajëf. la Bachir Production woote le 21 mars ci arène nationale mu boole ay ndaanaan ay jàmbaaru fakk tëdd Nandi Fall bu Grand Yoff moo fa war a jàkkaarloo ak Kirikou ndaanaan bi waaye ci bés boobu mbokk yi ci la Sentel Junior di jàkkaarloo ak Jeex Jàmm Yaxi Bambilor dina fa jàkkaarloo ak Caatu Faas Mbaaye mu ndaw jàkkaarloo fa ak Am Géant doomu Songan jàkkaarloo fa ak Mbës Yessa jàkkaarloo fa ak Tafatine numéro 2 Hiro Fora jàkkaarloo fa ak
soq bu parcelle Déranger dina fa jàkkaarloo ak Mor Dégagé Caatu Baye Mass jàkkaarloo fa ak Jacob Baldé numéro 2 fils de Diop 2 jàkkaarloo fa ak Yanda bu ndaw Bachir production ne sama sponsor leader muy 1xBet Tampico Lutte TV entrée supporter 3000 francs loge VIP ba mu ne 5000 francs kon gars yi bés bi bés la bu mag ci wàllu lamb bu ko kenn tardé le 21 mars ci arène nationale ñu ànd ci ak Bachir production